ci fin de course yi laa leen jot préparé leen mais ren yàlla dogal nag ma waajal leen ci nawet bi ñëw indi la ñu daw si nii dinañ am tuuti pression mais pas tellement ndax course la rek quoi mais def nañ lépp lu ñu war a def daal di ñëw quoi. mais nga tey nag ñu nekk ci groupe 1 bi ñu war a daw. tey lan nga ñu mën a wax ci groupe 1 bi waaj a daw. waaw groupe 1 bi ñu ngi koy pare mais comme ouverture la dina neex daal am nañ yaakaar dina neex mais course compétition la rek dañuy neexal tey rek mais course bi mën naa ne dimanche yi ubbi incha allah waaw dañoo ñëw pour compétir mais mën naa ne dimanche yi ubbi incha allah. waaw mais mbégte rek laa ko dundee de mbégte rek parce que ñun dóor ko waar rek dañuy dóor waar rek comme ni ñu ko waxee xëy na yàlla moo dogal fii lañ saison bi ren fii lañ ko war a dóore dañ ko fiy dóor ak lu ñu mën ñu def nag incha allahu rabi. loolu liggéey ci Amine tey. waaw Amine waaw liggéey rek comme d'habitude ni daan liggéey rek. liggéey am naa yaakaar waaw am naa yaakaar parce que tamit. day dem wala day intercal. non day toog rek damay testé rek nag. damay testé ba dimanche incha allah am na lu may testé si moom. non day toog rek comme ni nga ko xamee rek. dégg nga gars yi la ñu wax nee na tey dawaluñ dañuy essayé rek ndax dimanche bii di ñëw mooy course bi loolu nag fii lay leere dimanche bii di ñëw naaru góor yi kan moo nekk favori ci course tey bi lay leere Babacar Mar nañ dem xooli fas yi ba xam lan mooy am baab Amine jamono gars yi jóg nañu Taïf génn na waaye Dumayeen ñëw na Taïf moo génn Daaru Xudoos ñëw ni ko nañ dem Daaru Xudoos Taïf Sidi Sow moo war Taïf Paji bi moom moo war Daaru Xudoos Taïf waaye Daaru Xudoos mel na ni génn na bopp rek. Daaru Xudoos Taïf waaye door nañu Auguste mu ñëw ci 3e position waaye maa ngi seen jamono mi ngi toog ci 6e position bi Auguste ñëw na maa nga giseen Ngoone Latir ma ngay lungu waaye Koso. diggante Daaru Xudoos moo nekk ci kanam waaye Taïf moo ko sëkkatal 3e position Auguste la 4e position ak Ngoone Latir la tey di nga fi gis rawatina ba rëy Papa Sall. Daaru Xudoos dawal nañu Ngoone Latir mu ñëw Ngoone Latir jàpp na ko Ngoone Latir ñëw na waaye nag Ngoone Latir moo génn fermé nañu 1000 mètres Ngoone Latir jóge écurie Ndiambour waaye Daaru Xudoos mu ngi 2e position attention dawal nañu Auguste dawal nañu Dalinkor dawal nañu Dumayeen dawal nañu Dalinkor Auguste Dalinkor génn na Dumayeen génn waaye Auguste dal na ci kawam Dalinkor Dumayeen Dalinkor bañ na Dumayeen bañ na Dumayeen Auguste ñu ngi ci 200 mètres bi Dumayeen Ngoone Latir ñëw na 3e position dawal nañ Dalinkor dawal nañ Dumayeen Auguste Ngoone Latir Auguste Ngoone Latir Dumayeen raw na course bi doomu Descargo Park la ak bébé Cuuc Dumayeen nii la defoon daaw def na ko ñeenti yoon ren daaw bu ñu fàttali ko première journée mooy 2e ren mu ñëw raw c'est pas une surprise. Dumayeen lii la defoon daaw Babacar Mar Dumayeen raw na course bi waaye bettul kenn parce que Dumayeen lii la defoon daaw kon bu ñëwaatee tey defaat ko dafa sànniwaat mbattu ca ndaa la ñu ngi si filete bu baax a baax ki nga xam mooy Adama Bao ndeysaan ñu ngi si filete bu baax a baax ki nga xam ne mooy Omar Bao liggéey rek moo wóor ku liggéey da ngay fayeeku Dumayeen raw na course bi Dumayeen bu Adama Bao Dumayeen bu Dam Bao Dumayeen bu Nabu Bao Dumayeen Koso Peex. waaw Papa Sall ñoo ngi félicité Omar Bao Junior ci ndam li mu am ci Dumayeen waaye Dumayeen tey dafa indi état bu nga xam si ni tey état bu rëy la bi mu duggee ci biir bi mu kàndare dugg ci potok bi nga xam si ni lépp am na solo. Babacar Mar tubaarkàlla macha allah lii la